dégg nga le am na ñoo xam ne dañ doon dox ne ko li nga jox diw jox ñu ko mu ne loolu de képp ku ma ko wax mel na li yaa ngi futti suma yaram di ma caw yar parce que man laa ilaaha illa rek laay joxe ah loolu la doon joxe waaye diw moom ngeen di wax def ko liggéeyee donc ku ko liggéeyee di nga am lam am mbaa nga ëpple ko liggéey leen li ma leen jox liggéey rek ay taxaw gis nga ko liggéey ba ñun ñi encore mu ne ñun ñi nekkoon ay laxasaayam mu ne liggéeyal leen ma ba ma gërëm leen bu ngeen man liggéeyee ba ma gërëm leen lépp lu ngeen bëgg di ngeen ko am bu dee xam-xam dina ñëw bu dee xaalis dina ñëw bu dee jabar dina ñëw lépp lu ngeen bëgg daal di ngeen dina ne te loolu wax bu dañul can na jabar li moom gis nañ ko ci moom looloo tax ma ne leen Serigne Touba ci suñuy liggéey Serigne Touba ba njool Makka defee yoonu islam boobu tarixa amu ci woon waaye Serigne Touba ak Serigne Touba ak Serigne Touba ak yonent bi dañu war a mel ni jëkkër ak jabar xam nga jëkkër day dem tool hiver lay yóbbaale lu muy njëkk a def mooy ruuj rato lay njëkk a yóbbaale ci tool ba bu jógee ci rato machine lay yóbbaale ci tool ba bu jógee ci machine ileer lay yóbbaale ci tool ba bu jógee ci ileer ngoobaan lay yóbbaale ci tool ba bu jógee ci ngoobaan buum lay yóbbaale ci tool ba bu jógee ci ngoobaan bi bu jógee ci buum bi saret lay jël yóbbu ko bu mu ko indee teg ko ci kër gi liggéey katam bi mooy soxna si bu muy demat lañ lu mu yóbbu du génn ak buur ah dal di yewenal li dem kale liggéey loolu la koy yewenalee ba mu mën a sotti ñu mën koy lekk noonu la Serigne Touba mel ak ni yonent bi boobu Serigne Touba ñëwul taalibe amutoon tarixa taalibe amutoon de koo doon jàngal alal baak dibeet nga ko mën a yónni mu dem waaye loolu mooy alal baak dibeet mënoo ko yónni fen mu dem sañoo ko sant dara mu def ko waaye alal baak dibeet waaye Serigne Touba moo tagat jaam ñi su ma be wol leen tarixa boo ne koo ne dugal ci teen bi sax mu dugg ci teen demal Ndakaaru mu dem Ndakaaru bés bu la neex te du la laaj paas bon bi Serigne Touba amoon boobu tarixa amagul Serigne Touba ñëw defal loolu bon jame borom daaru itam bam ñëwee ne dama yóbbu jaam ci yàlla ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp dinaa la xamal yàlla da nga yëg ko waxu toon ne dinaa la xamal yàlla da nga yëg ba man ma yëg ko de yow ci sa bopp yaa yëg ne li ma doon ut am naa ko lii la Cheikh Moussa oto woon ñu ne ko seexal wéy na wala bu seexal amee ne Touba da lay amati waaye amul fii Cheikh Moussa ne fekk leen ma daaru bu ñëw daaru ma seexal la te yaakaar naa loolu leer na tey bu ñëw daaru ma seexal la parce que ñun ñii di wax ak yéen tey ba may dugg fii yaakaar naa ne ah suma sëriñ a ngi nii fii laa dalee baax jóge naa suñ dëkk su ma ñëw nawetaan fii su ma njaatige nag lu baax lu nekk seq naa ko ak moom bem ndam ci màggi kii mooy borom dëkk ba mu waxtaan ak moom ne ko man de am naa taalube bu baax ndax surga bu baax boo xam ne li may defal kenn mosul ma koy defal parce que bu xëyee mooy nandali supa nayi defal ma li defal ma laate kenn mosuma koo defal waaye nag moom duy julli waaw léegi nag loolu la mu booleeg si ñanaa ji may dog may ñëw moom nag pas yi ñu jóge pas yi ji ñibbi mu wax ma lépp ma ne ko julli de dama mokkalu Fatiha bom man tayeer rek la xam waaye xaw ma dara ci affaire yàlla xam nga gis nga loolu alaaji moom ma ne yow de mën naa lay jàngal ma ne ko danga may jàngal di ma firil mu ne ma ñun nag duñ defee noonu waaye bu fekkee ne bugg ngay jàng mën naa lay jàngal te doo fay dara waaye nag jàngal la di la firil loolu ñun duñ koy def ah léegi ba ma demee ba xam ne su ma am emploi de temps mën na ko ci laa dem ne ko waa man na njàng mi ma waxoon bugg naa ci la ma boole kii ma ne ko mag te alwa bi xale yi di ma ree rek ngeek waaye loolu du ci dara foofu laa jàngee gis nga ko bon ku jàpp kooku ba nga xamante ne defar nga ko ba mu mën a chargé ay oto yu bari di indi fii bon seex ba ñëw na jame borom daaru noonu la mel ba tey njool Makka dafa rañaan dem asamaan defar islam Serigne Touba dafa rañaan dem ci géej gi jële islam Cheikh Moussa ci boppam su maay fii la ko yàlla leen ci jéeri ji mu songoog seytaane bi fi nekk daane ko parce que boobu nit ñaa ngi reyante kañaan bi bari na ku jàkkaarle buntu kër boo sañee duñ am njël képp kuy ngoro boo ko déggee da ngay ñaan yàlla nañ ko dàq ku jur doom da nga naan yàlla na dee
kañaan bi Cheikh Moussa fekk na ko buñ jëmee ba jublu nawet safas dee am na sa mbokk moo xam ne day kontaan loolu xolam sedduguy ngir safas bu dee rek lii may wax ni am na de lii la fi Cheikh Moussa fekk mu ñëpp sutura amul kum xamalul lu bon fii daal waaye def ci teg tànkam bii ba dara du feeñ moom Ndiamé yàqul dara maa la ko wax man du ma dof ku ma xam sax xam na xam nga ne dorof te man sës naa Cheikh Moussa rek te mosuma gis lu ñaaw ci moom kon nga xam ne du dof man du ma dof de te sës naa ko rek te mosuma gis moom ci moom lu bon cim luñ ne cim Ndiamé du ko wax ci lamiñ du ko jëf lu mu jëf rek est-ce que nga ko wax bon ku jëmu ju mel noonu waaw d'accord bañ demee benaan kër gi demoon na ba kenn nekkatu fi ah te muy oote xam-xam bi am na ñoo xam ne dañ woccoon seen ndey wocc seen baay ñëw taxawalaat kër sëñ bi te kooku ki ci jëkk mooy Serigne Xuma moom Dimbugala dëkk waaw boo jógee ci kooku di nga gis alaaji Bukki alaaji moom Passy la nekkoon am na koo xamante ne Malé loola tuddoon am na koo xamante ne Ibou Diouf la tuddoon waaw am na koo xam ne Maam Demba la tuddoon am na koo xam ne Ibou Penda am na koo xam ne Moussa Xojo la tuddoon am na koo xamante ne Babou Khady waaye ñoo ñëpp ci mujjanteel gi la am na ñu koo xam ne Sëñ Alpha am na koo xamante ne Cheikh Ndiour ñii moom ak Babou kii ak Keba Faye waaw ak Modou Mbaye waaw fukk ak ñaar yi ñoom ñoo nekkoon laxasaay sëñ bi waaw sëñ Modou mu ndaw doomam kooku itam ci daara ji la nekkoon ñii moom ñoo ñi nga xamante ne laxasaay lañ woon ñoo xamante ne moom kenn ku nekk moom liggéeyal nga Cheikh Moussa ci toolam parce que bi ñëwee fii dañ fekk lu muy béy dafa tuuti pour ñu béy ko lu tuuti lay doon rek mu jeexal ko seen xuma ne ko ñun nag dañ la bëgg a liggéeyal te lii nga doon béy ñun moom xëj jaruñu dara léegi il faut ñu gori tool looloo sababoon ñu seet tool bu ñu wax Kerbano ñu laajte foofu Kerbano googu nag am na pël ba fa nekkoon pël yi ñemewu ñoo dëkk ak moom parce que boo dëkkee moom boo béyee itam du baax dafa bëri woon ay bagages ba Cheikh Moussa waxee ne daf fay dem léegi ba ñu waxee dem nga ba mbir ma pare sëñ bi daal di wax doomam ji wax Omar Sey ne ko ñib sil am na ay tool yoo xam ne ñu ngi ci àll pour nga nekk fa Omar nag ba mu demee ci sëriñam sëriñ ba ne ko xaar ba suba nga ñëw ba mu demee sëriñam ne ko xaaral parce que man gis naa ñaari picc yu songo xeex nañ ba yéeg ci garab xeex ba wàccaat xeex ba yéegaat ci garab ga xaaral ba mu jaal ba xam nu mu demee léegi heureusement ba mu demaatee sëñ bi ne ko demal benn picc ma rey na mel ma gis nga ko nii la ko wax sëñ Omar moo ma ko nettali ba mu ñëwee bañ ruujee ba pare ba jóge fekk Kerbano fekk sëñ bi Passy mu ne déedéet ca gannaaw janj ba fële dem leen ngeen ruuj foofu ñu ne ko ruuj na mu ne déedéet des na de dem leen nangam nam layal ñu bañ dellu Kerbano waaye gis nga bañ doon defar añ buñ toogee besumaay di yëg ci lañ dëgg yuuxu ñu ne pël bi dee na keroog la sëriñ ne nañ suñu nekk añ ba pare balaa ñoo dégg seen yuuxu yi te sëriñ moom noonu la woon ñu tëj suñuy nekk su ma añ ba pare doog leen a déglu bu ko defee keroog bañ dañ tee pël ba keroog la sëñ bi ne nañ leen ñibbi sëriñ ne gis nga ko lii la gisoon rek de moom lépp la doon gis waaw moo tax borom xam-xam a ngoogu xam-xam nag daf doon wax ne xam-xam xaw ma ko bokku ci loolu Cheikh Moussa doon nañu ko wax nee na xam-xam xaw ma ko bokku ci moo tax xam-xam lu yaatu la ba ci xam-xam bi ñuy oote nii nit ki pour nga defar ko dafa doy waar boo buggee defara ñëpp benn yet du sotti xam nga dañ ne yet buy sàmm ay nag bokkul ak bi sàmm ay nit parce que bi sàmm ay nag benn yet rek mën na yendoo ñoom ba ngoon jot waaye bu dee nit kenn ku ne seet nga koy sàmm kenn ku ne seet nga koy sàmmee moo tax xam-xam bëggoon naa tu bëri te nit ñi ko yaatal muy gën di yaatu ndax boo demee ci meew am na lu mu lay jàngal meew boo ko rattee tey bu subaa ku la waxati ana meew danga naan aw ma meew soow laa am soow moomu ku ko yëngal def ko diw ñor ku la waxati ana soow danga naan man de aw ma soow diw ñor laa am tey te kenn ki rek la changé na tur da nga de bon maawul xay ba ak maawul xayaat ak maawul kawsara ay ndox la yoo xam ne dañ uutalante doomu aadama yi dafa am koo xam ne fu mu peere dëgg-dëgg mooy ci bakkan ba jigéen la moon ta muñ ak alali jàmbur
kooku rek sikku bakkan la dafa am ndox muñ koy raxase am na koo xam ne kañaan moo ne ci xol bi ki kañaan ne ci xol bi nag dafa am ndox mu koy raxas ba dootul xañaan dafa am koo xam ne rëy moo nekk ci moom ak réer ki réer na ci moom nag ruux bi ngay defar dégg nga sëñ bi ah maawul xaybu ak maawul xayat ak maawul kawsara ak baxru muyit ñeenti ndox lañ ñeenti ndox yooyu nag il faut nit kuy defar nit il faut nga xam ko Sëñ Tuubaa nee na min a tabaquru fi ilmi sharia maa ilmi haqiqa min qabli riyaadaat nit ki dafay géeju ci xam-xamu maarifa ak xam-xamu sharia balaa moo jëm a defar kenn waaw say jeex na waaw léegi temps bi ñu war a dem sax moo bëri mais